fa ñi ngi ñaawlu li nga xamni mo am man ñu naaf ci suba mais leneen mo indi won ñu na gis li nga xamni mo am bi fi ñew suba gis suñ ko won après lañu gis ni bi gaay pompé ba ndox mi wacc ñu gis ni amna nit ku fi tedd ku genn aduna mu tudd Basir Sarr ñi ngi wër ay njabotam ñi ngi wo ci contact gi mais ba légui jotaguñ c'est à l'occasion bu ñu xamé koku xalé bu jeune lew trentaine d'années bu am dërej yu xawa gatt ko xam tour bobu rek vraiment nga déggé police ginnaw ray pour ñu xam kan la une trentaine d'années ci carte d'identité bi ginnaw ray lañ bindé ah ginnaw ray lañ bindé centre apex je crois que lool da lañ ci am comme information.